cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nes kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci rek addu ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xamante ni si dafa déposé woon requête ci àttekat bi juge nag d'instruction bi dal dina koy tontu te xam le ana li tax rek mbir moomee di wéy di tagga témbe gannaaw ba mu ko déposé woon nag ci kanamu juge d'instruction bi ngir rek mu am ab dossier ci date boo nga xamante ni war nañ koo dal di xaatim ngir ñu amal audition au fond mais bu saa si tamit mu mel ni nag mbir mi moo ngi wéy di tàggat tembe dossier boobu nga xamante ni moo nga ca parquet ba juge bi nag da ko joxoon procureur de la république ngir rek mu saytu ko laata muy jotee si ab ordonnance bu sukkandikoo suñu naataangoy faree les échos mu nekk ab avis boo xamante ni si disponible gut gannaaw bi nga xamante ni chef de parquet bi dinañ ko dal di delloo dossier boobu magistrat instructeur nag dina mun a rendre ordonnance boobu nga xamante ni si dinañ ko mun a accordel lii di leader bu Pastef ay rëkkatam waaw wala déet di fàttali Ousmane Sonko moom dafa déposé woon nag ay requête ci kanamu juge deuxième cabinet jaarale ko nag ci avocat am ñaari requête la woon nag di sàkku rek copier benn dossier waaye itam convocation ngir rek ñu daal di koy déglu ak itam ñu fexe rek ba dindi contrôle judiciaire bi nga xamante ni moo ngi ngàllu ci ndoddam loolee nag bokk na ci la ko sabab mooy convocation wala sax tuuma bi nga xamante ni Adji Sarr tegoon na ko si kaw Ousmane Sonko ji njiital Pastef addu jëmale ci wàllum njàng ak njàngale xam ngeen nag ni ki tey jii la école di ubbiwaat ay buntoom lu toll nag 121 000 ci ay jàngalekat nag tey jii daanu delluwaat ca classe ya mu nekk nag loo xamante ni si nag waa ministère de l'éducation nationale ñu ngi siy dalal xel yi bu baax a baax xam ne nag daanaka bépp matuwaay mot na yéen it ci école nag daal dinañ ne bale ba mu set ma mun a dalal rek ndongo yi ak seen i jàngalekat waaye itam ay carte professionnelle toll ko junni nag daal dina koy xaatim ngir rek jox ko ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi di fàttali nag élèves yi niki fukki fan ak ñeenti ñoom la ñu war a delluwaat ca classe ngir rek ñu tàmbali li nga xamante ni moo di njàng mi ci année scolaire 2021 2022 ci jamono ji nag ñii di jàngalekat yi képp ñoo nekkagum ci classe yi di xaarandi fii ak fan yu néew ñi nga xamante ni moo di ndongo yi ngir rek ñu mun a amal li leen di njàng ñu bëri nag amu tiitaange ndax concept ubbi tey jàng tey daanu mun a am déet ndax yenn ci école moom bu saa ci tembe ndox mi moo ko nangoo gum te ba léegi saafara amagut ci yooyee tax nag ñenn ñi moom xalaat ne boo mooy nag ubbi tey jàng tey dina am yenn ci gox yoo xamante ni dina fa salfaañoo lool coowal passeport diplomatique yi nga xamante ni daanaka fan yi ñu weesu lëmbeewu na lool réewum Sénégal passeport yooyu nag ba saa ci tembe nag xamaguñ fan la wonent di mujjee gu bëtam waaye ba tey ci wàllum passeport yi nag xam ngeen ne réewum Sénégal gannaaw nag ba gaynde yi footballé ba noppi nag ñoom ñëpp nag ku nekk président de la république dal dina yëkkati passeport diplomatique jox leen ko mu nekk loo xamante ni si nag ñu bëri nag daal dinañ koy rafetlu gis ne ñoom daal ñoo ko gën a yeyoo fuuf que ñi ngi koy jox di ko luubal ci suuf di yàq diplomatie ko réewum Sénégal loole nag mu ngi am gannaaw bi ñu jongante ak réewum Namibie ba noppi ñoom gaynde yu Sénégal nga xamante ci jamono ji nag ku nekk ngànnaayoo na léegi ñu duppee passeport diplomatique addu jëmale ci wàllum politique wax rek ci candidature yi nga xamante ni jamono ji nag nee na coboy ku nekk di fëgg dënnam ngir rek jiite gox ba nga faree bi yoon nag ca Mbacké Serigne Modou Bara Dolly Mbacké moom nag moo dal di xam ne nag ab candidature moom dal dina koy taxawal ngir rek jiite boobu le gox responsable politique APR boobu ca Mbacké nag Modou Bara Dolly Mbacké nekk candidat conseil départemental bi dal dina koy bëgg guide religieux nag dal dinay fësal ay bëgg-bëggam waaye itam anam ya nga xamante ni noonu la naree yore boobu le gox gannaaw bi nga xamante ni tabb nañ ko ci bopp conseil départemental boobu waaye itam ci bopp bokk moomel ba daanu ko dal di tëral mu nekk loo xamante ni jamono ji nag fës na lool ci réewum Sénégal candidature yi ne cobbooy ku nekk di fëgg denam bëgg ab doonu candidat ci élection locale yi ñu dal di dëgmal wax ba tey ci amicale des travailleurs de l'électricité di ATE nag nga tey ji daal dinañu soobu rek ci ab grève de la faim ñoom nag ci jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu ñoo nga ca suufu autopont bu Saint-Lazare faree ci VDN bi nag membre yooyu nga xamante ni ñoo ngi wel seenu xeex ba léegi ngir rek ñu fexe bo daal di régulariser leen foofee ca biir Sénélec gannaaw bi nga xamante ni daal nee nañu booba ak léegi daal ay seen contrat de travail fexe na daal bu gaay salfaañee ko bu baax a baax bu ñu sukkandikoo nag ci coordination bu Y'en a marre bi ñëw foofee nag ngir jàppale leen te ne daal 499 nit yoo xamante ni ñoo ngi liggéey ñaar ñeent juróom-ñaar ba fukki at waaye boo saa ci tembe daal amaguñu ay contrat de travail loolee nag tax ñu bëgg rek fi mu toll nii ñu daal di leen gëstu ndaxte day bu ñu demee ba wala retraite du ñu am benn indemnité tax daal ñoom itam ni daal fin na ni bañatuñu dara xeex bu xeex bi doon benn la ñu bëgg ngir rek ñu daal di leen dimbale ci seen jafe-jafe boobu nga xamante ni moo ngi lalu seen ndodd ci seen bërëbu liggéeykaay fare foofee nag ci Sénélec ñu jeexalee ko ak tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal ni ki tey ji nag communiqué bi nga xamante
xamante ni moo ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale di communiqué 589 bi la ñu gis tey rek mooy amul benn doomu aadama boo xamante ni ñàkk na bakkanam ñi ki démb dimanche ji ci woppi Covid 19 waaye nag test ñu def toll ci 1429 tests ca ñoom nag 4 cas positifs la ñu gis 6 patients guéris waaye cas contact yi amul benn ñoom ñëpp nag di ñeenti ay cas communautaire la ñu mu nekk nag tolluwaayu mbas mi di fàttali nag mbas mi bu mu dooree ak léegi ci réewum Sénégal lu tollook 1868 daal dina ñàkk seenu pa bakkan lu tollook nag 71 937 jot nañu leen a faj ba ñu wër ñibbi seenu pa kër ci woppi Covid 19 ci waxtu yi nag ñuy àddoo ngeen di teewlu tollook fanweer ak juróom képp ñoo nekk ci lalu l'hôpital yi ñuy saytu ba mu dooree ak léegi itam ci réewum Sénégal moom mbas mi lu tollook 73 841 doomi aadama jot nañu laaloo ak doomi jàngoro jooje mu nekk xayma bi nga xamante ni moo ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale mbokk yi jaajëfal leen bu baax a baax seen kóolute bi ngeen am ak ñun saa su ne di fi teewandi ay xibaar lii la ñu amoon yéen yegg leen xibaar dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme jaa ngeen jëf.